Olivier Anfous am 55 ans nekk raxaskatu néew loolu tax muy jànkonteel ay phénomène yoo xam ne dafa doy waar. nee na nag ñi def liggéey bi di si wax bëriwul ñi si ëpp dañuy daal di noppi mu nekk benn règle boo xam ne ñoom ñëpp di nga koy respecté. moom nag Olivier Anfous ni nga xam ne liggéey na ci lu tollu 30 ans décidé nag ne da ciy bind livre pour partager ak nettali li nga xam ne moom dund na ko ci biir liggéeyam. ñi xamul nu mu demee dañuy yaakaar ni li ñuy gis ci film yi noonu la fa demee. liggéey bi nag nekk liggéey bu yàgg ci kaw àdduna. nee na moom ak ñiy liggéey si néew yi gis nañ ay mbir yu doy waar ay phénomène yu yéeme. mu ne nag jànkonteel nag ay néew yoo xam ne dañuy bañ nga laal leen wala nga jege leen. mu ne benn jour ñu indil ko néew boo xam ne dafa bëggul woon mu laal ko tax à chaque fois bu ko naree raxas wala bu ko naree laal day daal di yéege température am ba bu ko naree laal wala forcer laal moom ci boppam mën na ci lakk. mu ne léeg-léeg mu jànkonte ay néew yoo xam ne dañuy jug ci kaw lal yi di léviter di flotter maanaam di naaw ci kaw lal bi ci lu toll 50 centimètres ci kaw lal bi. Olivier daal di ne li ma lay wax témoignage la jéemuma ko comprendre ndax xamuma lan la loolu nekk loo xam ni daf lay jaaxal boo ko dundee. mu nekk loo xam ne dina doon tiital bépp doomu àdduna bu jonkonteel ak loolu. wante ñoom ñii di liggéey ci néew yi dañuy daal di téye seen fit looloo tax ñu mën a liggéey ci situation yooyu te duñu yóbbu seen fit du dem. mu ne nag dangay nekk ci situation boo xam ne yow dong ak néew bi ci benn néeg munoo woo kenn munoo wax kenn mu ñëw seetaan wala xool wala constater li nga xam ne néew bi mu ngi koy def dangay daal di noppi def li nga war a def pare génn. te li nga gis wala li nga jànkonteel doo ko nettali kenn. mu ne nag kuy liggéey ci mbirum néew danga war a simple te teey te nag ànd ak fit bu dal boo ko deful sa dof xaj na si maanaam sa xel mën na fa jaar teppatiku. li yëpp nag boo ko dundee mënoo def neneen lu dul gëm yàlla gëm ne am na dara lu lay xaar boo gaañu wi. suite expérience ki ñuy woowee Olivier Anfous te mu nekk sangukatu néew. Olivier Anfous nag di nettali ne nag première fois bu mu koy dal boobu fekk mu ngi doon soog a commencé benn mois rek la liggéeyoon ci entreprise pompe funèbre bi nga xam ne moo ko embauché woon ñu daat koy yónni ne ko demal ci morgue hôpital bi nga récupérer ñaari néew. mag ak rakk la woon benn jigéen xale bu jigéen bu amoon 10 ans ak rakkam bi nga xam ne 5 ans la amoon. bu mu yeggee ci morgue bi dafa fekk ki nga xam ne mooy gardien bi mu daat koy ubbi mu dugg. mu ne nag moom rek moo nekkoon ci salle de morgue bi ak table yi nga xam ne moom dañuy lal pour teg li nga xam ne mooy néew yi mu daat koy indiqué ban cage maanaam ci cage de réfrigération yi dugal néew yi numéro 4 la xale yi nekk. mu daat dem ubbi génne ñaari xale yi dugal leen ci li nga xam ne mooy cercueil yi nga xam ne moom lañ naree suulee. mu ne nag ci yoon bi bu mu nekkee di dawal mu jékki-jékki rek dégg lu mel ni comme ay yuuxu xale. mu ne xolam daal di taxaw mu sedd guy. mu ne nag nu muy tiitee noonu mu daal di arrêté oto bi gaare ko nànk wàcc ubbi coffre bi xëcc cercueil yi teg noppam yaakaar ne xëy na docteur yi dañoo juum parce que léeg-léeg mën na am ñu def faux diagnostic yaakaar ne nit ki xëy na dafa gaañu fekk gaañu. mu ne nag dara bougeetul déggeetul benn bruit. mu ne nag loolu mooy première expérience bi nga xam ne am na kook néew yi nga xam ne moom la doon jànkonteel. mu ne nag man yaakaaruma ne damaa am dara lu particulier wala dama am xam-xam bu particulier nit bu simple la ni nga may gisee nii rek moom lay dundee li ma dal nag am na ñeneen ñu mu dal ñoo xam ne waxtaan na ak ñoom ba ñu nettali ma li nga xam ne ñoom dal na leen. mu ne tamit am na bés boo xam ne dafa defar néew bi ba pare ba fomp table bi ba teg li nga xam ne mooy sër bi nga koy muur mu jékki-jékki gis li nga xam ne mooy néew bi di yéeg nànk-nànk di commencer di flotter et di léviter ci air bi. mu ne nag instant boobu bu lay dal dara du nekk ci sa biir xel maanaam da ngay sedd guy da ngay tiit sa fit bi naan tëf-tëfi daanaka mbir yi dalay daal di dépasser. mu ne nag mu ngi nii lu tollu 30 ans liggéey na ko ci pompe funèbre yi te lu tollu di ci lu ëpp 10 000 néew defar na ko. moom nag nee na li nga xam ne moo ko gën a metti mooy bu gisee ñi nga xam ne mooy stade yi day fees dell bu dee match dafa am wante bu dee nit moo gaañu ñu war a ñëw pour jaale ko gunge ko kenn du ñëw wala ñuy ñëw du bëri wala sax duñ ko faratal muy nag loo xam ne mu ngi koy ñaawlu torop.
maa ngi tudd Julien Martel nekk nettoyeur scène de crime nekk également président ak fondateur groupe bu ñu woowee NAD mu nekk société bu spécialisée ci décontamination bërëb yi nga xam ne nit dafa gaañu. ñun li ñuy woo pour liggéey boobu parce que dafa nekk loo xam ne dafa traumatisant dafa metti pour ñi nga xam ne ñoo perte seen mbokk ñuy nettoyer li nga xam ne mooy deret bi nga xam ne moo fay des après bu dee meurtre la wala suicide wala accident même tamit ak risque biologique ak bactéries yi nga xam ne mën na fa développer. bon nekkul nag sama premier choix ndax bi ma nekkoon xale dama bëggoon nekk pompier wala gendarme bi ma màggee la yëf yi changé donc commencé wu ma d'abord ci nettoyer dama doon njëkk a liggéey ci pompe funèbre foofu laa jàngee li nga xam ne moom laa mën léegi donc il faut nga xam ne bu dee nit dafa gaañu ci benn bërëb pompier yi ak policiers yi ñoo fay njëkk après pompe funèbre bu mooy ñëw def levée du corps maanaam moom mooy ñëw jël néew bi yóbbu ko su ñooñu ñëwee nag ba yóbbu néew bi ñun ñooy ñëw pour nettoyer bërëb boobu nga xam ne néew bi foofu la nekkoon. man nag sama liggéey dama ci waxtaanee librement parce que yaakaar na dañoo war a bàyyi li nga xam ne mooy def tabu ci li mbirum dee ndax dee dafa bokk ci dund dafa bokk ci nit. ci sama biir liggéey nag damay jànkonteel ay mbir yoo xam ne day doy waar nag mën nga ma gëm nga bañ maa gëm nga ñàkk maa gëm amul importance dama lay wax rek li mu dund. bon ma jox la benn exemple am na benn jour dañoo woowoon pour ñu ñëw nettoyer benn place boo xam ne benn buujamaan dafa gaañu woon bi may yëkkati nag bagage u buujamaan bi pour nettoyer foofu dama yëg ci sama yaram yëpp lu ne raw ma yëg ko ci sama yaram yëpp mais mu nekk sensation bu intense boo xam ne mënuma la ko sax expliquer tellement que dama doon lox mais au même moment bi ma doon yëkkati bagage yi daa fekk ne sama benn collègue mu ngi doon jël ay photo parce que dañuy jël ay photo pour defar dossier bi ci photo bi mu daal di gis loo xam ne moom ci boppam dafa tiit ba dafa weex tàll change couleur ci photo bi dafa amoon benn ligne boo xam ne dafa weexoon tàll ci digg photo bi mais blancheur benn weexaay boo xam ne musuñu ko gis ndax appareil bi musul am genre problème boobu atmosphère bi daal di changer ci saa si mu diis gan pièce bi daal di diis gan ba booy noyyi sax day metti ci yow ma comprendre ne que roue bi mu ngi fii ba léegi loolu nag dafa bokk ci sama liggéey su ma gisee ne dafa am ay problème yu demee noonu damay comprendre ne que roue bi demagul mu ngi fii ba tey surtout bu dee dafa am dee boo xam ne dafa dee bu metti dafa gaañu bu metti damay jël sama temps arrêté li may def arrêté nettoyage bi may def daal di wax ak roue bi xamal ne ko ni nekkatul ci monde des vivants maanaam dafa gaañu dafa war a dem loolu nag nekk aspect bu très important ci suñu liggéey ndax après tout ay nit lañ. am na benn jour ñu woñu ci benn logement ñu coupé alimentation générale bi yëpp électricité wante chambre bi nga xam ne moom la ñu waroon nettoyer dafa amoon lumière lampe bi moo doon tàkkal boppam te pourtant amul woon électricité looloo tax bu ñu yegsee ci yenn bërëb yi dañuy fëgg balaa ñuy dugg maanaam dañuy tàggoo donc mu ngi noonu ay mbir yu demee noonu la ñuy dund nit ñi nag duñ ñu gëm wante boo demee nag ba jànkonte nag moom munoo def neneen lu dul comprendre ne lu am la loo xam ne dafa exister munoo ko bañ accepté et puis sax lu tax waruñu ko mën gëm lu tax nit ñi foog ne boo deewee rek jeex na amatul leneen am na benn bés tamit ci benn intervention ma nekkoon di dagg benn planche dama nekkoon nag fu kawe wante ci diggante man ak planche bi ci suuf amul woon dara donc mënoon naa daanu ci sama kanam dafa amoon benn technicien man ak moom ñoo jàkkaarloo woon moom mu ngi nekkoon ci beneen côté wu bâtiment bi man ma taxawee ci beneen côté bi mu may gis ma koy gis mën na ma seedeel bi may waajur daanu à un moment donné maa ngi séntu ci sama catu bët mel ni ku yëkkati sama t-shirt daal may xëcc en arrière pour ma bañ a daanu technicien bi ma jàkkaarloo gis même chose donc voilà su may nettali yenn yi nag nit ñi dañuy foog ne dama dof wante maa ngi lay mettre au défi maa ngi lay challenger nga indil ma sama benn morom boo xam ne mu ngi liggéey ci liggéey bi may liggéey mu mën taxaw waat ne loolu musu ko dund wala musu ko gis man pare naa pour sax nga jox ko sama numéro mu woo ma ñu wax ci parce que loolu franchement dina ma doon jaaxal. Retrouvez ay vidéos inédites dès maintenant sur Kumpa TV, TikTok. À bientôt.